Mbeng ak Baye Assane messere tey dafa am lu doy waar lu war a xew ci diggante bi loo xam ne lu saa njóog war a leeral ak Baye Assane alaaji saa waaw ak Assane a ngi nii alaaji lu xew. TikTok bii nga xam ni moom la sénégalais yi di gis. waaw mooy TikToku Baye Assane messere. waaw mooy bii nga yor nii. waaw Assane messere nag dafa def lu kenn mës a def. waaw mooy dafa abonné ci 10 000 personnes. 10 000. 10 000 personnes la Assane messere ab abonné. la ilaha illallah. 10 000 personnes. loolu kenn mus koo gis. keneen ku am abonné yu toll nii nga wan ma parce que moom dem na ba TikTok ne ko. Baye Assane messere. yow ci sa jëmmi bopp mënatoo abonné ci kenn. parce que yegg nga. ci li nga xamante ni bii mooy daj dëpp gi parce que 10 000 personnes. defe naa ne TikTok moom prévoir ñu woon sax lu mel nii dina am. déedéet lii kay ci histoire. waaw parce que lii ci histoire. defe naa ne bu nit ñi di xëccoo abonné kii mooy xëccoo moom ci dem di abonné ji. waaw nit ñi nag ñoom dañuy wut ay kii wax dëgg fa yàlla. Assane messere mi mérité na. am fi mu toll nii ay millions abonné. parce que 10 000 abonné. lii kenn mus koo gis kon Baye Assane messere mi nga xam ni moo ngi nii kii mooy Baye Assane messere. kii mooy dégg nga nee na moo ngi nii borom 14 raisons yi moom bi abonné ci 10 000 personnes. ku la dugal nga abonné man macha allah macha allah Assane jërëjëf. kii mooy Assane mi nga xam ne moo tëj histoire TikTok première personne bi nga xam ne abonné na 10 000 personnes.